tey aimé vidéo yi tey bés kolos bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. ñi ngi sant suñu borom mi nga xam ne dañ koy ñaan ay ngëneelam waaye suñu borom mi nga xam ne kenn du ko laaj ay jëfam suñu borom mi nga xam ne day fay ay topp yàlla ngir rafetal ak ngëneel waaye suñu borom mi nga xam ne day mbugal aji tooñ ngir maandu di seede na suñu sang bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu borom la di ndawam yàlla moo ko yónni ngir mu wan ñu ana dëgg ak ana yoonu dëgg yàlla mi nga xam ne moo ko yónni ngir mu jubal ñu yàlla mi nga xam ne moo ko yónni muy ab làmp boo xam ne day leeral ñu ngi julli ci moom di sëlmal ci moom ak ay ñoñam ak ay saabaam bokki jullit yi yàlla suñu boroom dafa am lu mu teg ci suñu kanam loo xam ne jaam bu ne war na koo bàyyi xel jaam bu ne war naa liggéey ngir gannaaw loolee jaam bu ne war naa wéetal boroomam war naa wattu boroomam waaye jaam bu ne war naa wattu moroomam ngir loolu nga xam ne mooy ñëw ci kanamam te mooy dee yàlla nee na bakkan boo xam ne ab bakkan la bakkan bu mu mën a doon muy bakkanu nit muy bakkanu baayima muy bakkanu njanaaw luy naaw muy bakkanu luy direeku ci suuf lépp loo xam ne nii bakkan la rek bis dana ñëw dana faatu gannaaw bu faatoo des na ko delloo ay jëfam bu fekkoon ne jëfoon na jëfi yiw suñu borom nee na danaa ko fay yiw danaa ko fay jàmm waaye bu fekkee ne dafa defoon ab safaan it danaa ko fay la nga xam ne moom la ñuy fay aji def safaan bokki jullit yi nañu moytu àdduna ndax suñu borom nee na bànneex la boo xam ne ni day wor moom àdduna bokki jullit yi lépp luy dee ci lépp luy dund ci dee lay mujj lépp loo xam ne nii lu am la ci jeex lay mujj loolu nag ki nga xam ne daa jiite ak kiñ jiite ñoo ci yem kiñ naan ab sang la ak ki koy wax ne ko yow ab sang nga yéen a ci yem ñu bàyyi xel ne kërug àdduna gi nga xam ne kër la waaye kërug jëf la waaye kërug liggéey la gannaawam am na geneen kër goo xam ne mooy kër gu mujj ga kërug xisaab muy kërug jaza kërug fay aji jëf ju rafet suñu borom dana ko fay pay gu rafet gu neex waaye aji jëf ju ñaawit bu ëllëgee des na ko fay jëfam yuy ñaaw yooyee des na ko delloo loolu war naa tax jaam bi bu xëyee ak bu gontee bu yendoo ak bu fanaanee mu bàyyi ko xel xam ne dee mi ngi ñëw te am na loo xam ne ni dana xew ci gannaaw dee te mooy natt yow mi sa dund ni nga doon dund ci àdduna wan xeetu dundin la ndax dund nit ku nite la wala ndax da nga doon dunduk bàyyi ma suñu borom ne bakkan bu ne dana fekk lam jëfoon ñu teg ko ci kanamam teewalal ko mu gis ko bu fekkee ne aw yiw la
kasaalika bu nekkee ne ab safaan la it des na ko teg ci kanamam mu teg ci bëtam muy loo xam ne ni lu ñaaw lool la ba jaam bi naan aka neexoon lii nga xam ne maa ko jëfoon mu sori ma aka neexoon ma sori ko. bokk jullit yi ab jullit bu fekkee ne bàyyi na xel loolu fii ci àdduna dana rafetal dund gi dana ko sàmm ba li taxoon suñu boroom amal dund gi jaam bi taxawe loolu te mooy jaamu yàlla sa digganteeg sa boroom jaamu yàlla sa digganteeg sa moroom jaamu yàlla sa digganteeg sa bopp. bokki jullit yi amul benn jëf joo xam ne jëf ju yàlla dencut la jëf ju yàlla wattuwut la ba bu ëllëgee ñu yëkkati jëf jooja teg ko ci sa kanam def ko ci ab téere ndexañ ko ci bu ëllëgee ñu yëkkati téere bi ne la am imma nga nangoo ko ndeyjoor su boobaa yow texe nga wala ñu ne la am nga nangoo ko càmmooñ su boobaa texee di nga. kon mbokk yi nañu rafetal wax yi nañu rafetal jëf yi nañu rafetal waxante yi ak jëflante yi leen lu ci nekk ab jaam daf ko war a sàmm daf ko war a yar ba mu yaru buy ay jëf mu yar ko ba mu yaru mu door koo jëf bu fekkee ne ay wax la it mu wax ko ba mu yar ko ba mu yaru mu door koo wax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne ki bëgg nga suñu boroom soril la mbugalam bëgg nga suñu boroom may la yërmandeem ak njëggalam na nga fexe ba booy dee ba nga xam ne dee buy ñëw fekkoon ne la nga gëm yàlla fekkoon ne la nga gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon ne la nga nekk ci yoon wu jub bi nga xam ne moom la yàlla rëdd digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu digal jaam ñi ñu jaar ci. laaj nañ lenn ci nit yàlla yi àdduna bi nga xam ne yàlla suñu borom daf koo rëbbu mooy ban àdduna ci alquran àdduna bi nga xam ne suñu borom daf koy wattandikoloo jaam ñi ban àdduna la mu ne ko lépp loo xam ne nii am nga ko ci àdduna te àdduna rekk tax sa bakkan rekk tax sa bànneex rekk tax àdduna boobu suñu borom ŋàññ na ko waaye lépp loo xam ne nii am nga ko àdduna waaye nag danga koy jaamoo sa borom àdduna boobu suñu borom gërëm na ko. kon bokki jullit yi nit ku nite te am xel dafay jëf fii ci àdduna ngir ëllëg mat naa bàyyi xel ëllëg mat naa liggéeyal te ëllëg it dafa jege lool nag jaam bi nag mën naa nekk léegi mën naa nekk ci kanam mën naa nekk ci kanam li kanam waaye liggéey bi ngay liggéey ngir àdduna it maanaam liggéey bi ngay liggéey ngir àllaaxira it taxul nag nga ne damay bàyyi àdduna na nga jël li nga xam ne yaa ko moom ci àdduna waaye nag boo ko jëlee na nga ko jaamoo sa borom bañ koo jaamoo sa bakkan. boo ko jullit yi ay jaam lañu nañu bàyyi xel ne ay jaam lañu nañu bàyyi xel ne am nañu borom boo xam ne mi ngi fuglu suñuy jëf mi ngi fuglu suñuy wax mi ngi fuglu suñuy yéene kon nañu fexe bay rafetal di rafetalante suñu digganteeg suñu borom suñu digganteeg suñuy morom suñu digganteeg suñu bopp. allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinik wa taatik ya allah ya rabbal alamin yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin. abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.